sponsoriser violence ndax tiituñu nañu concentré wu ci liggéey bi nag ngeen xam ne heure bi nii ñu ngi ci première mi-temps jeex na ñoo gagné première mi-temps waaye des na deuxième mi-temps dimanche suba ba dimanche élection xam ngeen ne ci match football mën nga gagné première mi-temps boo nelawee baaxul loolu ma wax leen ko nelaw amul une semaine rek moo des man maa leen ko ñaan la jeunesse jigéen ñi bu leen sonn ba ñu sécuriser suñu victoire bi ñu commencé ba léegi ngoon gi rek lañu liggéey loolu nag dafa war a changer coach yi nee nañu dañu changer stratégie bi pour deuxième mi-temps bi day am équipe yi commencé porte à porte à 10 heures ak équipe yi commencé porte à porte à 16 heures suñu defee loolu rek ñu gagné donc na motivation bi yokk ñun dinañ ci jàpp waaye lu ci des encore une fois redoublons d'efforts pour sécuriser la victoire et à partir de mercredi que tey suñu mobilisation bi man na 8500 personnes nañu jéem a jot 8000 voix je disais à partir de mercredi c'est les dernières 15 minutes de la deuxième mi-temps foofu la ñuy woowee opération jëli ndam lii la laaj ku bëgg fitna bu leen ko jege encore une fois duñu sponsoriser violence lan mooy suñu rôle dañu war a protéger suñu militants ñu dem voter le dimanche 23 ñu sécuriser le scrutin à 20 heures ñu annoncer Birane Ngom le nouveau maire de la commune. mbokk gars yi awma seen fay rafet na maa ngi leen di remercier bu baax ci mobilisation bi waaye mobilisation bi su fekkee am na ku mu jaaxal man bokkuma ci parce que tout simplement bettuma qui sème bien récolte bien que ñun rek ñoo mobiliser doomu commune bi ñëpp de A à Z ñëpp fii lañ jógee
xam na yaakaar naa ne ñëpp xam na ko kenn gisul t-shirt jaune muy wàcce ci car rapide jóge ci yeneen communes yi tey donc loolu lu jara sant yàlla la su ma sante yàlla ma sant leen loolu kontaan naa waaye balaa may gën a kontaan comme li ma wax rek ma gis jeunesse bi ak jigéen ñi ñu engagé pour deuxième mi-temps bi nag du ñu dem ba prolongation parce que duñu dem ba prolongation boo leen mobiliser duñu dem ba prolongation parce que tout simplement ñoo leen dàq football xam ngeen ne Messi day dugal ñoo leen dàq football te xam ngeen ne Messi day dugal amul benn défenseur bi mu mën a téye waa Jëppal sant naa leen waa Derklé jërëjëf waa Castor waa Liberté 3 Liberté 5 yéen a ngi fii waa Bastos merci beaucoup